بعد عمدنا صمدا وصلاة بتسليم على سيد البشر ما دعا بالبشر ومصاحب درجة أنقا على مدة الحياة waaw sun sëriñ bi xuus na ci géej awali yu def ko gis mbaate woo ko gis kana soo dootu wer ma daadaro halalam mudatal hayati lawa saaxo iliman lampi diina xaw na fi toj ngir yu bees yu xew Sénégal mbari diina naan dana tas waaye du tas bàyyil Omaro waaw saaxo moom daratam xam ya xam ya halalam mudatal hayati lawa saaxo iliman lamba ma mu tiim da ko caw bañu doon wañe ku di ñëw Seex Aliyu nga gorog ba dootu taas ma daa dëhëro waaw saaxo moom daratam xam ya xam ya alalam mu datal hayaati la saaxo iliman li ma ji Mahdi Seydil wujud dëkk nga ngir nga moo ko doon bisu tey wóor na loolu mooy xabaro waaw saaxo moom deretam ak ñi xam ya halalam mu datal hayaati la Seex Baabu nee na lii du njortu ndax dafa wér ku gëmul na ñëw dinu laaj te ke déglu kon dana xam mbiri sun Sëriñ Omaro waaw saaxo deretam ak ñi xam ya halalam mu datal hayaati la Maam Baabu nee na ndaw nu ab arif mën a mel ak tariixa bum mën a ne Seex Omar nandal na ko leer baadu naan lu dul hadaro waaw saaxo moom deretam ak ñi xam ya halala mu dëdëti la Seex Baabu nee na naa soowu xaar nuy yee war ko jox wahab rabbuna hëpp ñun te sunit gémé jàpp ñu fadro waaw saaxo moom daratam ak ñi xam ya Seex Omar sa turandoo tilawa Seex Baabu Saaxo ne yow mi soola wir dawi tay dem te xel la tax di ko hut gaawal daaru ndax xalifa aji sos jamooy Omaro waaw saaxo moom daratam Saaxo iliman ak ñi xam ya alala munatal hayaati la ndokunda te sa wir daa mi moom ku ko yor dootu am ci àdduna dur yawmal faase moom du fa tiit ngir sawar ci gis Omaro waaw saaxo moom deretam ak ñi xam ya alala munatal hayaati la mam da daa sa baay ne te na kiiru ak munakir mun ko laaj xanaa mu basir ak basir ñooy xàll ñëw naan ko fuusta bil Omaro waaw saaxo moom deretam waaw ak ñi xam ya munatal hayaati la
bisu hisaab bi jëmi leer ñépp naan rabbi nafsi booba bis aynal mafaru kenn du raw ku dul kafaam njëkk booba mursidu kon kay mutaaddiban abadan muhsinan nimal maaru Cheikh Babou Sakho nee na yow mi soxla fii aji yar baax ci diina ngir bëgg a raw àdduna ngëb ko ak loxo bi jël sa xol bi jox Omaru soo ko defee ba noppi nag bul cafaale na ku la naan jaamu nit du sunna di ndax mbiri sëriñ mbir la mu xóot jàng dut ko xam xasiru ma déglul ma wax la fii ci mul ko ak malakoot booye boo demal jabaroot mbaa nga dem laawóot aawóot doo fa gis kemal Omaru mot basir sa baay nee na pii mul ko ak malakoot gaa yi waa piim jabaroot peyi laawóot ak aawóot màgg luñ ko may Omaru ñu ne ko Sakho lu tax mu ne ndaxte ñoom xàmmee nañu saa xarnu fardu lan la ci doon texe ci moom la perte ci moom waaju bañ dajeeg fi turu insiyun kafoor lañu ñoom nekkin munkiroon na ba daj ani bi ma wax ju lawum lal jamia fantasir kon kay a ila da ila baabong naan insiyun kafoor lañu ñoom nekkin munkiroon na ba daj ani bi ma wax ju lawum lal jamia fantasiru baaboo nga naan benn xaaj ci junni bi xaaj ci ngëmam wala ragalam mboolem jaam ñi sax xamu ko wóor na kuy borom nasiru waaju weddi li ma di wax yéen ñi weddi déglu leen waaju weddi li ma di wax man Babou Sakho bàyyi leen ko muxtajabun lum zikar abadan dootu gis lu muy hadaru ndax Cheikh Omar ndax xutbu rabbaani bàyyi Muntaxa ak Mansuur ak Basiir sirul ismi mooy ki ko yor moo taxit akub kuréelam feesa gaa yi yàlla ba daj yàlla nañ weesu mun a xasaru Cheikh Babou nee na buñ ko jiitoon dañu xiis buñ ko weesoon ëpp nañ buñ ko weddoon dañuy soy kon kay màggaleen mbiram Omaru Cheikh Babou nee na luy Omar du mu yisi rek sekkere ngi fantasi man wab xasan na watabiran li ma xam ci luy Omar kon kay ha ila da ha ila waaw waaw Cheikh Babou nee na yéemu
mbiram Omaram def na bajaayilan waliyan def na jam xorran ci lu wér def na baadiyan xadaru natale ma jambi do gor dafa dajeeg jàmbur gën a xam kon maqaama baa ngi ci moom duunal xorri faatabiru Seex Omar Ndaw ndam bi mbuuti mooy ki ko xar jox Aliyu ak Aliyun jox faneen ñeneen ba mu doy ajjaban ci Seex Omaru Seex Baabu Saaxo ne del si naa di dolli si laf ci lin waxoon xamul ni mu mel waa na ndax cofel xëcc noonuy sawar ci Seex Omaru waaju bég ci lii yawata waana kum saful taxula jubulu na ca gaaña mu saf ñuy bigee mbiram Omaru seyxu kaar lewet na ta xam mos da jànne mer du ko jot ndare waaja mooy boromam kook mbiram du saf Omaru Seex Baabu Saaxo ne kon kay takku leen taam taxawaay jublu daaru ngir bëgg a raw fajug xaajo foofa la ne ci loxol Sëriñ Omaru ñu ne ko Seex Baabu lu Seex Omar doon bañ ak lu mu doon bëgg mu ne mosta nangu kenn ci kenn day defeer bàyyi la nga dem baati seede rek la la laaj foo boo ñibil fajaru bul ko tàggu sax du la laaj gestuwul wutul daraja mbiri yónneen bi lay taxawe yal na mat barke Omaru Seex Baabu ne kaay ma dénk la nag yow mi dem boo tukkee dalal kudut kii toggaañ defer du la war waana foofi dal dangaañ tey ko aye Seex Omaru ndongay yaag Omar mu di ñaar ak sa réer gi kon ñett ngeen ñetti fan mbaa ñetti saa réer gi demi tey Omaru réer gi dem te dootu fi ñëw leer gi sax te dootu fi jug mayu dootu mel ni ki taw lépp ci tey Omaru kon kay ha ilaa la waaw Mam Doga Muhammad Doga sa baay nee na ngeen mu jàddi ñaar abadan sanku wooto doo wëcci kenn ngay defeet keneen ku la gëm lépp ci mayam Omaru lii ma wax tegtal la bu wér xam nga ba te sax gëmmuloo seetal réew mi rek ni mu mel foofi dem ni tag Omaru lii tax kon ma jël sama lépp jox si Omar Baabu Saaxo moom deretam ak ñaqam bi ak xalalam mu dëtal xayaati la wax lépp lew na Seex Omaru yow mi dégg wax ji bul xalaat bul si këtam soo gëmul bàyyi ma woy yal na yàlla rey ma ci lii barke sun Sëriñ Omaru xam lu tax waa na ñun Omar la ñu gëm waa na ñun Omar la ñu ngëp duñ ko bàyyi bee abadan ku ngëbul ñu dem bàyyi la doonu jot ma da dëhru gaa yi xam-xamee njëkk tey gis nga nim demee bisu tey hakaza ñeneen ñi ci suuf noonu rek dafa tabiru bul ma lay ne maa xamu doon Maam Doga soo ëllëgee bu neexee bul ma lay ne maa xamu doon bul ma lay ne Saaxo yaa waxu doon mbiri jëggat humpul gumba sax foo mu xam ko del ne suur kon kay ha ilaa waaw waaw Mamadul Basir sa baay nee na yaa muridu fastamian taa nga déglu kon danga xam ndonga yaag sëriñ bi nga ngëp ndonga ngeen ci Seex Omaru loolu la yàlla de ku mu neexul neexul xadal amru qul bi sabiqil ilmi doona sanni fatabiru Alaaji Omar Ndaw boo ko bëggee xam tënkul ci benn tariqa tënkul ci mazhab itam foo mu feeñ ci benn ngir rek ngir nga xam ne luy xabaru lu tax Alaaji Omar moom la yàlla jox solo si moo dara mu xarnu biit moo da tiiturub Sénégal laaj ma man turam Omaru Seydi Alaaji Omar Ndaw day defer ndongom bi fi moom
ak jàmbur ba ñëw sa fi moom kum defer delloo sëriñam ngor gamat sëriñ Omaru moom Alaaji Omar Ndaw moo fi jiitu woon kuréel lëpp ëhlul lax si fawqa na ñëpp wax ju mel ni jii du fi jib kooku kan la nel Omar bàyyi Muntaxa jërëjëf yaa ma yar ba may mën a jëf bàyyi bas mbiram fa ma saf bàyyi sawdatoy Omaru bàyyi murtada ak ma kiyu boo ko góor a doon sunniyu moo fi wuutoon nabiyu loolu wóor na patabiru Muntaxa sa bàyyi fi ne moom nga huutu day nuru ne moom nga rek dama defi ne jot nga lu Seex Omaru dégg naa ca géej ga nga jaar boori Gambi ñépp la waar xootu géej ga wéy ci lu wóor loolu moo dajee xadu kon ke a ilaa maam baabu nee na yàlla moo digal mi la ndox da ko fekki xanaa mel ne tekk bul xala dox doomi xut bu tànk ya sax géej ga jël ndigal sawaru mu ne meebu naa ko muñ fa ma të waaye ca de yàlla nga ko të yàlla rekk mooy ki fi sa ngëptu leen ci Seex Omaru mu ne waaye si Muntaxa lim def loolu rekk moo mën a am de doomi xut bu faw mu dem faw mu teeri rek fa mu jëm xut bu xaw su Seex Omaru mu ne Alaaji Omar Ndaw nag man Baabu Saaxo maa ngi ko fekk géej ga ñu naan baxrul ilmi muy dëx di naan baa ñëwee mu jox ma naan réer gi dàqu ci Omaru mu ne bi ma naan le ba noppi lëntatun réeréetunu tus laaj ma seet ma wax la lu fés ndaw ku ndaa bi jox na ma sas daa ko bayaan ak sawaru Seydi Ba seedeel na ma sa Mamadul Basiir sa turandoo sa baay nee na Seydi Ba seedeel na ma sa moo bindoon ijaasa bi tax yàlla jox ma lis nu bu sax yàlla na yàlla may dëhru Seydi Basri jàll bu wér bam da ndaw lab daal la luuru xaw ma léegi lum da ci góor war na weesu del na si ruum mu ne doomi xut bu kay dana foor day xamit borom bi da bóoru yàlla def ko muy maxfooru loolu moo dajee xadaru Seyxu naaw ma du la kem amoo kem doo am kem Seyxu naaw ma du la kem waaju mel ni kii du fi am wóor na yàlla mi boromam kenn du gis kemal Omaru moo da yar te mos du la xas sa yaakaari it du ko tas man Baabu Saaxo Ndaw ku ndaa abe jox na ma fas maa ngi waraanda nga war kon kay a ilaa diina jiilu rëy la def moom Seydi Mbay dundam esun la yow limal ful esul ca sun borom lay ma jóg di way rijaalu laay Seydi Mbay yàlla waatina li rëy la sun borom latiifu ni ma Babakar mu niitu jël na Seydi Mbay latiifu ni ma Babakar mu niitu jël na Seydi Mbay latiifu ni ma Babakar mu niitu jël na Seydi Mbay wakiilu lañ Seydi Ali xamal ñu laaw sun borom lay ma jóg di way rijaalu laay Seydi Mbay yàlla waajina rëy na sun borom latiifu ni ma Babakar mu niitu jël na Seydi Mbay latiifu ni ma Babakar mu niitu jël na Seydi Mbay wakiilu lañ Seydi Ali xamal ñu laaw sun borom lay ma jóg di way rijaalu laay Seydi Mbay yàlla waajina rëy na sun borom meena barab bi wet na Seydi Mbay te bi sa ngem Seydi Mbay barab bi wet
na Seydi Mbaye pee bi sangam na Seydi Mbaye njaboot gi jooy na Seydi Mbaye ndongo yi gërëm nañ sun borom bismillah ma jóg di way jaalu laay Seydi mu ndaw yàlla wàcce na Seydi rey na sun borom barab bi wet na Seydi Mbaye pee bi sangam na Seydi Mbaye barab bi wet na Seydi Mbaye pee bi sangam na Seydi Mbaye njaboot gi jooy nañ Seydi Mbaye ndongo yi gërëm nañ sun borom bismillah ma jóg di way jaalu laay Seydi Mbaye yàlla wàcce na Seydi rey man jol sa waay li woon fi moom ci ak maqam man jortu naa ne Seydi Mbaye li woon fi moom ci ak maqam man jortu naa ne Seydi Mbaye li woon fi moom ci ak maqam man jortu naa ne Seydi Mbaye maqama Seyxuna Omar la jot yoo fa sun borom bismillah ma jóg di way jaalu laay Seydi Mbaye góoru yàlla wàcce na Seydi rey na sun borom li woon fi moom si may yu rëy ku tiit ba toog ca li woon fi moom si may yu rëy ku tiit ba toog ca li woon fi moom si may yu rëy ku tiit ba toog ca li woon fi moom si may yu rëy ku tiit ba toog ca li woon fi moom si may yu rëy ku tiit ba toog ca li woon fi moom si may yu rëy ku tiit ba toog ca tawat sa soxla bam pare mu faj mu wér fa sun borom bismillah ma jóg di way jaalu laay Seydi waaw yàlla wàcce na Seydi rey na sun borom Samsul daawa Fatima ak li njabootu Seydi Mbaye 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 ànd xalifa Seydi Mbaye weccoo xalaat ngir sun borom bismillah ma jóg di way jaalu laay Seydi Mbaye góoru yàlla wàcce na Seydi rey na sun borom Alaaji Abdu maa ngi ñaan yow ak jalal ci Seydi Mbaye Alaaji Abdu maa ngi ñaan yow ak jalal ci Seydi Mbaye ànd ak xaafis mu Amina bennoo liggéeyal sun borom bismillah ma jóg di way jaalu laay waaw waaw góoru yàlla wàcce na Seydi rey na sun borom sëfee bi leer na bàyyi bas seeni loxo sëfee bi leer na bàyyi bas seeni loxo ci Seydi Mbaye sëfee bi leer na bàyyi bas seeni loxo ci Seydi Mbaye kuréel gu sell lool te jub ànd ak barkeel fa sun borom bismillah ma jóg di way jaalu